ñun ni ñuy dundee nii fi mu toll nii ñun ñoo war a bay suñu waar ngir réew mi taxaw bés bu ne dañuy ami gan yoo xam ne dañu fiy dikk ngir loolu ñu wax ci seen xalaat tey ñu ngi ci ànd ak Serigne Souhaïbou Mbaye Serigne Souhaïbou Mbaye moom moo jiite kuréel goo nga xam ne ay ndaw lañ ne dañu taxaw ngir Sénégal suqaliku ak Cheikh Tidiane Samb moom moo yor wàllum aji màkka fii ONG boobu di Al Ansar sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu da dalal la ziar. Tunkara maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar di nuyu spectateurs yëpp. yow it sëñ Souhaïbou ñu ngi lay nuyu da dalal la ziar. waaw Tunkara ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. sëñ Souhaïbou yéen maanaam seen kuréel gi ay ndaw ngeen yoo xam ni Sénégal ne ngeen foog mu suqaliku. depuis kañ la. waaw bon avant tout dama leen nuyu tamit di nuyu mbokku téléspectateurs yi di nuyu sama vice président Mokhtar Ndom bi ma àndal waaw comme ni nga ko waxee rek ñun en fait ay jeunes lañu yoo xam te ni dañoo nekk Sénégal jàng dem ci école yi am bac ñëw gis situation bi ni mu demee en plus ñuy génn di xool mais li ñu gis mooy dañoo dem ba yëg ni nous sommes dans l'obligation jug taxaw def dara. ONG bi depuis kañ la seen kuréel gi sax. waaw ñu ngi ko tëral en 2013. 2013 la juddu ñaata nit la si bokk. ma ñi si bokk à peu près bi ñuy commencé au début on était 5 personnes ñun ñoo ko tëral mais bi ñu ko tëralee après dañ ci waxtaan ak ay nit def benn base de données on s'est retrouvé avec ay centaines de personnes yoo xam ne ils étaient partants et prêts ànd ak ñun ci liggéey boobu. ñooñu ñëpp mu toll ñu ngi si biir. ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir am nañ seen ay coordonnées seen numéro téléphone et. am nañ carte de membre ñoom. am nañu ay carte de membre defal nañ ko ñoom ñëpp jënd nañ carte de membre yi ñu ngi jaayee suñu carte de membre à 2000 francs ñoom ñëpp am nañ ko. jënd nañ ko te dañuy teg weer wu ne. non tegaguñ nag wàllu teg bi en fait carte de membre c'est juste pour am loo xamante ni comme ni ma la ko waxee sànq ñu ngi war a am lu ñu def parce que bëgguñu yem rek ci. waaw mais teg bi nag sëñ Souhaïbou dafa am solo. nit moom boo bokkee si as mbir. da nga siy def sa tuut. ngir mbir moomu mën a taxawal boppam. dëgg la léegi yéen jubluwaay bi moom mooy daal ne ngeen suñu réew mi il faut mu taxaw nan ngeen foog nii lan moo mën a taxawal réew mi pour yéen. waaw Tunkara réew li ko mën a taxawal daa bëri ay fànn yu bëri moom mooy taxawal réew benn fànn rek mënul taxawal réew mais li ma lay wax mooy li nga xamante ni problème la boo xamante ni foo dem ci àdduna bi am na fa muy le manque d'emploi. ñàkkum liggéey foo mën a dem ci àdduna bi réew yi am koom ak ñi ko ñàkk ak fépp foo dem am nañu ñàkkub liggéey rawatina nag suñu réew yi Afrique plus précisément Sénégal manque d'emploi dafay bëri loolu nag tekkiwul ni gouvernement bi bëgguñu ko joxe mais le niveau de développement insatisfaisant fait que mënuñu jox ñëpp liggéey de ce fait ñu dañoo gis benn alternative maanaam mooy employer sa bopp auto-emploi ce qu'on appelle l'auto-emploi moom mooy nga employer sa bopp effectivement nga utal sa bopp liggéey ndax marchand ambulant bi yor jiinam ak ay chemisam di dox kooku il a son entreprise maire bi teg ci buntu këram caafam di jaay entreprise am la yor ñun nag dañoo jug ne dañoo ne parce que tamit l'acquisition d'une connaissance est certes importante mais l'usage qu'on en fait est beaucoup plus important ki dem université jàng bu noppee am na xam-xam bi war na koo mën a maanaam jariñoo bi mooy mën na xam-xam loolu lay jariñ xam-xam loolu lay jariñ effectivement waaye léegi yéen sëñ Souhaïbou lan ngeen jàpp nag ne que moom mooy yoon bi mën a xàll nit ñi amal seen bopp liggéey. ñun li ñu jàpp ni mooy yoon bi mën a xàll amal nit ñi seen bopp liggéey mooy dañoo am ay pàcc yoo xamante ni dañ cee bëgg yëngatu bi ci ëpp solo te njëkk ci moom mooy wàllum mbay ndax boo xoolee man dañoo bëgg ndaw ñi dem bay. dañoo bëgg ndaw ñi di bay. waaye léegi ndaw yi su fekkee xam nga mbay mi dafa am ñaari situation bi njëkk mooy am na ñoo xam ne dañu ko doon def jóge nañ fa jóge nañ ca kaw ga fi ñu doon bayee ndax mbay ma jàppandeetul am na situation tamit boo xam ne ay ndaw ñoo xam ne tey ñi ëpp si ndawu Sénégal xamuñu bay. dëgg la léegi nag loolu nan ngeen koy lëjënte. waaw ni ñu koy lëjënte mooy ñun man mii di wax yow yàlla dogalul ma juddee ci kaw ga man Dakar laa juddoo ndax yaa ngi bay. man bay naa ndax maa ngi fàttaliku bi may def. fi mu toll nii yaa ngi bay. fi mu toll nii présentement nii toog naa 1 an yoo xam te ni bayuma ko wala 2 ans. waaw d'accord léegi sëñ Souhaïbou leeral ñu foofu. lan ngeen foog ni que tey moom ngeen mën a def ba ndaw ñi juboowaat ak mbay mi. waaw loolu gis nga Tunkara nit moom lépp loo gis naan réeroo amul ñàkk waxtaan a am dañuy def ay campagne de sensibilisation mais dañoo bëgg tamit suñuy démarche uteeg yëpp yu fi mës a jaar mise en œuvre la ñu gën a opté mais pas rek nekk ci phase di wax. lan lu bees ngeen indi. lu bees mooy dañuy dem rencontre nit ñi toog ak ñoom soxlawuñ ci maanaam benn genre médiatisation wala affaire boo xam te ne day bëri bëgg nañ dem toog waxtaan ak nit ñi déjà ñun mat nañu téeméeri nit yoo xam te ni pare nañ pour liggéey. léegi yéen téeméeri yooyu da ngeen bëgg dem seeti ndaw ñi maanaam daal yee leen si ñoom ñu dem mbay.
waaw parce que maa la koy wax ci sama projet bi ma la envoyé maa ngi lay wax ni bokk na ci sunu maanaam programme bëgg nañoo def toutes les universités du Sénégal. pour xale yi dem bay. wax étudiants yi ne am na lu ñu war a xam. yaa ngi dégg mooy bi nga jàngee ba noppi war ngaa jug jariñoo sa xam-xam te maa ngi lay wax ni la Sénégal sànq yaa ngi koy wax sa biir kàddu bëri nañ suuf yoo xamante ni c'est cultivable bëri nañ suuf am nañu ndox fleuve Sénégal fi la jaar bokk na ci fleuve yi gën a mag ci àdduna bi est-ce que yaa ngi dégg Sénégal yàlla dogal na mu ngi taw donc mën nañu am ndox li ñu war a def mooy jug bay mais problème bi ñu ciy jànkonteel mooy da ngay gis ni c'est pas tout le temps évident nga am les moyens qu'il faut. ah mais loolu non seulement problème mu moyen bi benn la sëñ Soyibou mais da nga wax loo xam ne bu ma dafay dal sa kaw mooy xam-xam dafa am solo bu ñu war a jëfee. tey soo demee nga yee benn ndaw ne ko da nga war a bay mu ne la ànd naa si waaye léegi ndaw moom fan nga ko yóbbu mu bay. waaw li nga wax nii dafa am solo. gis benn ñaar kan moo koy jàngal mbay. effectivement. yéen loolu noonu koy lijjanti. waaw parce que boo liiree bu baax li ma la envoyé nee naa la ñii ñu àndal di liggéey da ci am ay économistes am ci ay informaticiens am ci ay littéraires am na ci ñoom ne agronomie la ñu jàng est-ce que yaa ngi dégg donc ñun am nañ benn potentiel boo xam ne ci ñun la déparé ba noppi balaa ñu uti ndimbal feneen. kon xale yooyu est-ce que bu ñu ñëwee yéen am ngeen tool yoo leen jox am ngeen suuf soo leen jox. ñu bay effectivement ndax man jug naa dox dem gis benn kilifa ci réew mi benn kilifa diine. gis ko toog ak moom ngir ñoxtante ne ni war naa fa mën a am wàllu suuf bi ñu waxtaanee man ak moom dafa ne ma li nga wax rafetlu naa ko boo bëggee wàllu suuf mën naa laa jox suuf diggante Kaolack ak Diourbel dëkk bu ñuy wax Nebbe ba ma dem ba ci barab ba Daara Jolof tamit wax na ba ma dem fekk fa benn jëmm ju ma booleloon ba nu saytu yooyu mu nekk ay suuf yu yaatu yoo xamante ni war nañu faa mën a bay. tey boo leen fa demee rek jàppandal nañu. boo leen fa demee suuf soosu moom jàppandi na. loolu dem naa tamit ndar dem naa fa. am na koo xamante ni maag moom xamante nañ dañuy jokkoo di liggéey muy pa Assane Gueye moom sax mu ngi bay ànd nañ bayal ceeb suñu sëriñ daanaka ay 6 saisons isaa ngi dégg day bay aussi wàllu soble et tout xool nañ genre culture maraîchère yooyu noonu yëpp xool nañ tamit ay wàllu rizière yoo xamante ni war nañ cee mën a maanaam dugg isaa ngi dégg comme mbooloo lañ te lépp loo gis dafay dalu ci organisation ci loolu lañ daal yéen organisé wu ngeen ba tey ndaw ñooñu tey soo leen yeewee ba ñu nangu mbay mi yéen mun ngeen leen jàppandal suuf suñuy bayee ba pare tamit tàggat leen ba ñu mën a xam ne ñu bayee effectivement yéen ñii moom tabaarkalla di waaw maanaam kon daal fi mu toll nii ndaw yi bëgg a bay yëpp mu ne sañoo ñëw jokkoo ak yéen ñu ànd liggéey ngeen ànd liggéey loolu de bon ndawu Sénégal franchement ñàkku liggéey moom jeex na parce que saa su ne gis nañ fi keroog rek ñoom Catherine King moom bi mu fi ñëwee ne ñoom ndaw bu bëgg liggéey ñoom mën nañ leen jàppandal liggéey sama papa Bey nee na ma ndaw bu bëgg a liggéey na ñëw ñu jàppandal ko liggéey ñoom sëñ sooy bu mbay ñii nee nañ ndaw bu bëgg bay nañ ñëw nañ la jàppandal suuf jàppandal la maanaam tàggat la ngir nga mën a bay. Cheikh Tidiane. tout grand. yow si wàllum aji Màkka yaa ngi si yëngu depuis kañ. wàllu aji Màkka man maa ngi ci tàmbali di yëngu léegi mat fukki at. fukki at mu ne nga dem. at mu nekk ma dem ànd ak groupe ay jullitu Sénégal ànd ak ñoom ca Baytulaay Xaram mais lu jiitu loolu aussi daanaa nekk fii ci état bu Dakar di jàppalante ak ñoom ci wàllu liggéey boobu. léegi wàllum aji Màkka at mu ne dañ siy gis ay tolof-tolof gàllankoor coow li naan koor gis nañ fi sax pèlerin sénégalais yi ujaa ji dem ba foofu di ñaxtu di marche te at mu ne daa mel ni mbir mi du lijjantiku mais maanaam Cheikh Tidiane lan mooy saafara nag ngir sénégalais yi ñoom ñu xam seen aj na lañ koy defee ba pare ñu aj si anam yi gën. Tounkara jërëjëf loolu defe naa ni laaj bu am solo la te sénégalais yi yëpp nga xam ni dañuy dëpp seen bëti xol ci Sénégal ca kanam di la suivre di ci bëgg dañuy soxlawu tey am ay information di ay xibaar yoo xam moo jëm ci wàllu woowu. aju Makka moom nga ma laaj li ma la ci mën a tënkal rek mooy boo demee ci Arabie Saoudite am na benn yoon bu ñu tuddee diggante Muna ak Muzdalifa dañ fa def ay tableau yooyu dañ fa bind ñoom pas-pas ak gëm-gëm bi nga xam ni ñoom Arabie Saoudite am nañ ko ni aju Makka loolu rek la mën a signifier seen koo tënk ba ca njëkk dañu bind ni alxajju ibadatun wa sulukun xadaar yi dañu wax ni aj au delà que mu nekk jaamu yàlla nekk 5e pilier l'islam dafa nekk loo xam ne mbirum civilisation la mbirum échange la
mbirum jokkoo mbirum sax mën naa la wax ni aj Makka dafa nekk boo jàngee ay bi ma lay war a wax aj Makka dafa nekk d'abord congrès mondial avant muy nekk foire internationale bismillahi rahmani rahim wa azin fi nnaasi bilhaji yatuuka rijalan wa ala kulli damirin yatiina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafia lahum suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ni yow yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ndigal li ma jox maam Ibrahima alayhi salaam dama wax ni def naa invitation bu officielle pour que nit ñi ak jullit yi nga xam dañoo yittewoo mottali seen juróomeelu ponk l'islam nañuy def lieu de convergence ca Makkatal Mukarrama waaye rawatina fa nga xam ni mooy Kaaba ga bu boobaa nag man yàlla maa ngi lay xamal ni nit ñëpp danañu ñëw jinne yi sax danañu ñëw waaye li ci yéeme mooy wa ala kulli damirin yatiina min kulli fajjin amiq mooy waruwaay woo xalaat ci àdduna rek moo xam bi daw ci kaw géej bi naaw ci kaw jaww ji bi daw ci kaw tali wala sax animal nit dana ko defee jumtuwaay pour ñëw ci rendez-vous boobu nga xam ne mooy woote maam Ibrahima alayhi salaam te mooy rendez-vous boobu nga xam mooy Makka waaye bu loolu weesoo nag li yashhadu manafia lahum kenn ku ci ne ci yéen nga xam ne yéen a sëq aj gi am nga tey benn njëriñ loo xam ne ni war naa feeñ ci li nga def. muy foire ba saoudien bi am ca njëriñ jaarale ko ci royaume d'Arabie saoudite jaarale ko ci ministère du hajj bi nga xam ne moom la dégg parce que ñoom fonk gu ñu fonk aj ak gis gu ñu gis ni aj Makka ay njëriñu neen la ci ñoom. mais Cheikh Tidiane loolu yow xam nga d'accord nañ si xam nga maanaam njëriñu aj moom fekk suñu borom moo ko digle rek def ko sax mu doon ponk maanaam loolu njëriñ li kenn du ko werante mais léegi man sama laaj mooy ñun pèlerin ujaaj Sénégal lan la ñuy def ba suñu aj baax ba pare tolof yi ñu siy dégg yëpp dakk. État du Sénégal am na ci responsabilité ginnaaw bu mu ñu tànnalee benn commissariat général au pèlerinage ni ko yow day laa xool ni. xanaa ñooñu boobu ba léegi nag dañoo aayul xamuñu li ñu def wala mbir mi def. ñàkkuñoo aay ñàkkuñoo am taxawaay ñàkkuñoo am yéene li fi nekk ba nekk fi mooy at moo naqaree organisé. mais naqaree organisé mooy am na ñoo xam ni tey boo demee am na réew yoo xam ne ñoo ñu ëpp fuuf ay Indonésie ay Iran ñoo ñu ëpp fuuf lu ñuy yóbbu ay ujaaj mais ñoom tey jaar yoon. problème de comportement ñëw na Tounkara. non comportement bi tamit dañ koy organiser. organisation boobu ci le commissariat général. au pèlerinage commissariat général pour man ñoom ñoo aay parce que at mu ne bu fekkoon sax benn at kii nangam na mais at mu ne même problème yi. non yàlla mi ngi def nag comme li olof Ndiaye di wax naan jàmbat tilim baax na ñi ngi jàmbat tilim waaye wuti saabu te nangoo fete moo ko gën parce que mooy solution yi nga xam ni c'est des solutions idoines yoo xam ne bu ko commissariat wutee teg ko yi nga xam ne ñooy les voyagistes privés nga xam dañoo yor lim bu takku ci yi nga xam ne ñoo dem Makka teg ko pèlerins yi aussi seen bopp wéyee ndigal ak dégg ndigal yi nga xam ne ñoo leen encadré leen yóbbu yaakaar naa ni ndànk-ndànk bu ci eggee aj Makka mën naa gën a xam nga Cheikh Tidiane aj pour man dafa am ñaari pàcc bi njëkk mooy ponk diine la d'accord borom moo ko digle jullit yi ku ko mën daf ko war a def te boo demee maanaam da ngay def say farata di nga maanaam armal wër kaaba gi daw safa ak marwa ak taxaw arafat ak yooyu xam nga yooyu moom jaamu yàlla la maanaam tëral nañ ko rëdd nañ ko leer na mais dafa am beneen aspect bu si nekk beneen pàcc mooy aj gestion la management la maanaam tëyin la ndax tey boo jëlee nit ñu bëri matériel bu bëri xaalis bu bëri loolu fu mu dajee rek il faut nga am maanaam ay li tubaab yi di wax ay skills yoo xam ni maanaam nga mën a gérer soo ko mënul matériel ba dina am problème nit ñi nañ am problème xaalis ba dina am problème te man dama foog ni ñun suñu problème foofu la nekk parce que at mu ne man loolu laa wax ni su fekkee benn mbir sax nee nañ bon tey kii nii mais at mu ne kon am na problème bu si nekk si biir léegi nag problème yooyu Cheikh Tidiane lan mooy saafara yi. problème boo gis am na saafara am na solution dama ne la ñàkkul ni aj Makka yàgg na am tuuti ay tolof-tolof ci biir. tuuti nga wax. même ci aj Makka yàgg na am ay tolof-tolof fii ci Sénégal ci préparation at mu ne. fële ca Makka tamit léeg-léeg du ñàkk ay problème parce que wax nga ni jox nga kaawu Iran léegi teg naa fa sama tànk jaxasoo ak ñi nga xam ni ay kilifa lañu jëm ci wàllu aj Makka échanger ak ñoom gëmm sax fas defaale fa genre formation boo xam ne nii lañ ma tënkal jàngal ma ko ci wàllu aj ñoom jàpp naa ni ñooñu ëpp ci nombre
foofu du benn. mais nag